bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiya wal mursalin sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi lii mooy marsiya bi nga xam ne moom la ñu defal sëriñ Abdourahman ibnu sëriñ Abdul Qudus tàmbalee ko ci xuqal bukaa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. ma jooyle waa dun bi jooyle xam-xam ak jëfu yiw jantum gëneel soxna duniya li samawaati. guddik talaata ga muy tàggoo la dun bi lëndëm way xam ya xam ne salaw mbir yépp far tuuti. jàkkaam ja yëngu na ngir jooy jëmm jay xala dem bam tàggatoog moom Aïcha an ngir saxoo wuute. fajar ga xaacu na ngir woote mba wuy siwu ko jamaat ya rekk xamoon mbiram yo fam féete. àllarba bis bi ñu teg naqar wu kenn xalamun boobee la rox ga di dem barsàq ndaw joote. barsàq jël na nitu lislaam gu matte matal koo xam ne lum jëf mu rëy lool weesu ak tuuti. jëfam ci islaam ku am ay gëdd seen ko ca kaw mu mel ne jantaki weer fawqa samawaati. mbaa xam nga ak wayafam la mel na xel xalamun ku ñëw mu jox ko cëram du seeru ak tuuti. ma jooyle way ñàkk yaa girim ya wuy fu nu jëm jarag da ñàkk na waayi pajam ma day wuute. jàkkaam ja ñàkk na yoonam waa nga wéet ne salaw bilaal ba woote na sun jàmbar ja xëy wuute. jàkkaam ja ñàkk na yoonam waa nga wéet ne salaw bilaal ba woote na sun jàmbar ja xëy wuute. yoonam mu jekk wa lislaam xàllaloon ku bu wér mu daan cajaar di dundal lislaam def mu woote. dari xatum ba te yoonam woowa lañ ko tëral suuf soosa miin noon na jéegoom ba dak noote. dari xatom ba te yoonam woowa lañ ko tëral suuf soosa miin noon na jéegoom baa ko daan noote. wàcc na mbàkke te sottal ay ga ñam wa xamul kon ñépp suuf nañu soobu waar wotey woote. wàcc na mbàkke te sottal ay ga ñam wa xamul kon ñépp suuf nañu soobu waar wotey woote. majaal ko taawam ba Cheikh Abdul Ahad ma dëggal labaay ba nekkoon la miin te mës la wax joote. négul ba Cheikh Abdou dem muy door a soobu mbiram la sëñ ba ne la newoon amuñ ci aw wuute. nan xam ne mbir yi dafay woy lenn nag du taxaw mbirum sëriñ Bamba nii lay mel bu kenn wuute. na yàlla fay sayxina Cheikh Abdou fay gunu ful lu fa waxaloon masa fay way baax yee xëy woote. na yàlla fay sayxina Cheikh Abdou fay gunu ful lu fa waxaloon masa fay way baax yee xëy woote. amina amina nee leen yàlla buur nanu may Cheikh Abdourahman di suñ roy def ba dul wuute. amina amina nee leen yàlla buur nanu may Cheikh Abdourahman di suñ roy def ba dul wuute.